salaamaaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen jàmm barikàlla Sangomar dañ doon xaar 2024 bu jeexee ñu am fa 11 millions de barils de pétrole liñ fa am nag ngëneel la ndax am nañ fa lu war a tolloog 17 millions daanaka de barils de pétrole. am na commerçant yu ne woon dañoo bëgg a yokk suukar ndax suukar daa manqué ci réew mi kër gay defar suukar ci Richard Toll nee nañ loolu du dëgg ku bëgg a yokk suukar jubadee la jàpp mbaa nga ñàkk yërëm askan wi waaye ñoom ci seen usine ba rek denc nañ fa lu war a tolloog 60 000 tonnes de suukar yu toog ni régg di xaar waa Sénégal. borom Jakarta yi dañoo mer ndax liñ ne leen faw ngeen am këyit ngir mën a daw dans la légalité ne nañ yooyu ñoom mënuñ ko dañ leen war a jàppale dimbali leen daal indi nañ problème foofa. semence bi yokku na ci Sénégal téeméer boo jël daanaka ñaar fukki yeeg lu topp tuuti ci pourcentage ay chômeur lañ ci dernier trimestre bii ñu génn la ko ANSD ci 2024 bi wax. waaw Ocartis buñ la waxee ñi ñu jàpp ci trafiquant de drogue yi démb yi. da ngay taf sa loxo ci gémmiñ ndakate ñii dañ doon bubboo ay jaayum oto ñii di def yeneen business ndakate ay ngandamal maamu trafiquant de drogue lañ. waaw Barthélemy Dias daal ne Ousmane Sonko démb ab xaritam la woon waaye tey adversaire politique am la moom Barthélemy Dias nee na mooy maire bu Dakar ba léegi kenn du ko dindi wax na Njaajaan Njaay Jaaña Njaay bu Jeux olympiques de la jeunesse ba pare daal ne gaayam mi niñ leen attee moom d'accordu ci ndax yoon defut yoon foofa. Abdoul Mbaye daal ne Ousmane Sonko waruloon a tontu Emmanuel Macron loolu liggéeyu président Diomaye la waaw Cheikh Oumar Anne moo porté plainte Oumar Sow pour insulte et diffamation waaw mënees na ko jàppe noonu tey wax ne kon am na seen nas ndaw su am fukki at ak juróom-ñett nee na da doon wasin moom bi muy wasin bi mu gisee boppu liir bi di génn ci ay kanamam ci la jël kaala gi mu loxo woon xoj xale bi ne ko réel ci suuf xale ba dee. ay waay lii métti na yàlla may kendal ak jàmm ndeex lii mën na koo yëndoog jàmm bonne journée.